suñu waxtaan day tegu ci ban rôle la mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def ci dund ak jullit bi. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilahi wal abdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dhawi lfadli waljah. ilahi laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا ألف لدى الكل ممنوعا من الزلل والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit ñi yéen ñi suivre chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di ñëw ak yéen ci seen programme bi ñu jëlal leen ci weeru Ramadan muy téere saadatul anam bu Mawlaaya Cheikh Alhaaj Ibrahim Niass radiyallahu anhu. tey bàyyi di ñëw ak ñun ci importance su mbëggeelu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lan lay def ci jullit bi ak lan mooy àtteem ndax lu war la farata la wala lu ñu sopp la ci jullit bi. mu ne faltunaafisu fi mahabbati habibillahi sallallahu alayhi wa sallam فمن أحب الله حقا أحب عبده وحبيبه. ومعرفة حياته صلى الله عليه وسلم وسيرته وأخلاقه من آكاد الأشياء، لأن معرفته ومعرفة قدره معرفة قدر دينه الذي جاء به، فالتصديق بدينه نتيجة لتصديقه، وتعظيمه نتيجة لعظمته، وإنه لا سبيل إلى السعادة الأخروية اليوم إلا دينه الحنيف الناسخ لسائر الأديان. Baay dafa ne na ngeen rawante na ngeen xëccoo ci mbëggeel bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax moom mu amoon ci fiiraange bay wax ne man raama darki fi ishtiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustaxaalan muharrama. mu ne képp kuy jéem a dabanteeg man ci mbëggeel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi sàkku mbir mu jomb mbir mu mënut nekk. mu ne fa man ahaba allaha képp koo xamante ne bëgg nga yàlla dëggantaan da ngay bëgg jaamam bi da ngay bëgg soppeem bi di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ni di nga sàkkoo xam tamit dund ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak histoire am. jullit bu nekk war na sonn pour xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam histoire am ci nan la dundee, kañ la ko yàlla yóndi, lim ko yóndi lan la, ñan la àndaloot, yooyu yëpp jullit bi war na sonn ci ñoom. Baay Ñas ne war na sonn ci xam-xam histoire Yonent bi ak ay jikkoom. mu ne ndax lii nii xam ko dafa bokk ci mbir yi gën a yey. mu ne ndax ku xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam dayoom rek di nga xam tamit dayoog diine bi nga xamante ne moom la jëlee ci yàlla subhaanahu wa taala indil ñu ko. mu ni dëggal diineem résultat bi mooy nga dëggal ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. màggal diineem tamit mooy nga màggal ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ndax yoon amul jëm ci texeek yawmal qiyaam lu dul ci diineem bi nga xam ne moom la indi, diine bi nga xam ne tamit moom moo lottal mboolem diine bu dut moom. kon ñu xam ne yàlla wax na ci alquran ne qul in kuntum tuhibbuuna allah fattabi'uuni yuhbibkum allah. yàlla topploo wuñu ko dut Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla dafa ne bu fekkee ne bëgg ngeen ma man yàlla topp leen sama ndaw wi, topp leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man yàlla ma bëgg leen. da ngay xool yàlla dafa jël mbëggeelam teg ko ci topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag pour nga topp ko il faut nga xam ko. moo tax bàyyi ne nga jàng histoire am, jàng ay jikkoom, bu boobaa di nga mën a dund sa diine ni mu waree. mu teg ci benn waxu yàlla subhaanahu wa taala. yàlla ne wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli ma nuthabitu bihi fuaadak. yàlla ne ñoom ku nekk ci ñoom ci Yonent yi dinañ la ko nettalil yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour sa xol mën cee dalee. léegi bu fekkee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo soxla woo ñu koy wax histoire Yonent yi ko jiitu pour moom xolam dal ci, asmaak ñun ñi nga xamante ne suñu xol yi nii rek réere yàlla, nii rek bàkkaat ak nii rek sàggan mu ngi ci. moo tax bàyyi ne fa nahnu naqussu anbaa nabiyina li yuthabbita allahu qulubana ala al imaani bihi wa ma jaa bihi. mu ne ñun tamit dañuy jàngale histoire Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour yàlla saxal ci suñu xol yi ngëm yàlla
ak bëgg yenent bi ak gëm diine bi nga xamante ni moom moo ñu ko indil. Baay Ñas ne li annana naarifu yaqinan an allaha azamahu ma lam yuazimhu bihi ahadan min xalqihi min al anbiyai wal mursalin wal malaika wa dalika bi ixtiyaari abaihi wa ummahatihi min aadama ila abdillahi wa amina. mu ne ñun xam nañ lu wér ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla màggal na ko màggal goo xamante ni màggalu ko kenn ci mbindeefam bi, moo xam yenent nga moo xam malaayika nga. mu ne ci loolu yàlla tànnal na ko ay waajur ak ay maam depuis ci yenent yàlla aadama ba muy ñëw ci abdallahi ak amina. mu ne maa massahu shay'un min amril jahiliya, amul dara loo xamante ni dal na yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbir ak jahiliya, muy mbir yi nga xamante ni mooy ceddo. mu ne wa tabshirillahi bi majiihi qabla majiihi wa dhalika gaayatun fi taazim. mu ne yàlla li mu bégalee nit ñi ci ñëw ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu yenent bi di ñëw, mu ne lii moom mooy dayoog màggal. maanaam yàlla tudd na ci alquran, tudd na ci yeneen téere yi jiitu alquran yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, te amul benn yenent boo xamante ne da ngay ñëw lu dul ne di nga wax ñëw ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax boo demee ci diiwaan Baay Ñas mu ngi wax naan taaxara baada rusli wa huwa muqaddamun fa diddun bi diddin xayyara al aqla wal lubba. mu ne taaxara baada rusli ñëw na ginnaaw yenent yi sallallahu alayhi wa sallam, waaye wa huwa muqaddamun moom yenent bi ñëw na ginnaaw yenent yi salawatullahi alayhim, waaye moom la ñu jiital, moo leen jiitu ci baatin waaye moo leen mujj ci zaahir. mu ne fa diddun bi diddin maanaam ñuul ak weex dañoo uute, li ñuy wax ne lii mooy contraire lii. Baay Ñas ne fa diddun bi diddin xayyaral qalba wal lubba. le fait que mu jiitu ba pare mujj ñaari mbir yi wute moo ma yéem man. waaye yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jiitu comme ni ko alquran waxee wa id axada allahu mithaqa annabiyina lama aataynaakum min kitabin wa xikma thumma jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wa la tansurunnah qaala a aqrartum wa axadtum ala dalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana maakum min ashahidin. dinañ dugal aaya bi pour ku bëgg a firi bi balaa muy jël temps. Baay Ñas ne bokk na ci màggaay yi gën a màgg yi yàlla màggal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy que ne amut benn yenent lu dut ne tudd nga ñëw ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax Baay Ñas moo ngi wax ci benn téeréem mu ni allahuma arsala illa muhammadan. mu ne yàlla yóndi wut ku dut yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax keneen ku dut yenent bi yëpp ci mission wu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ la yóndi. moo tax mu ni amul benn yenent ci alquran boo xamante ni yàlla bu lay woo du jaar ci sa tur. yàlla buy wax danaan yaa Adam yaa Nuux yaa Ibrahim yaa Muusa yaa Isa yaa Daawuda ba keroog alquran di jeex. yenent yëpp da leen di woo ci seen tur. mu ne waaye amul fenn ci alquran fu yàlla waxee yaa Muhammad, ndax lan yàlla mu ngi wodd tur bi. dañuy wax ne mag boo ko wegee doo ko sàllalu, doo ñëw ne ko diw, mais da nga ko naan papa diw wala sëriñ diw. yàlla yenent bi jaamam la waaye soppeem la, moo tax bu koy woo da koy woowee yaa ayyuhan nabi, di ko woowee naan yaa ayyuhar rasul, yaa ayyuhal muzammil, yaa ayyuhal mudaththir, wala di woddu turam woddin goo xamante ni day tegtale rek yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yàlla teral la. mu ne naam ñëw na ci alquran nag yàlla jaar ci turam ne muhammadun rasulullah wa ma muhammadun illa rasulun ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah. waaye boo xoolee yii yëpp yàlla dakaa tudd pour xamale turam naam, waaye tamit da ngay gis ne risaala bi da ciy tegu rek. bu ne muhammadun da ngay gis mu ne rasulullah, yonent bi nga xam ne mooy yonent bi yàlla bi. wa ma muhammadun illa rasulun ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah. boo xoolee yii yëpp yàlla da koy jàngale pour ñu xam tur bi naam, waaye tamit pour wone màggaay ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom. Baay Ñas ne fa huwa abdullahi haqqan waxtaara allahu taala taazimahu taalimana lana fa bi taazimihi taazima diinihi wa dalika yaqtadi imtithal al awamiri wa ijtinaabi nawahi wa bi hada nazdaadu mahabbatan ala mahabbatin fihi. mu ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jaam ak yàlla dëgg la, waaye tamit yàlla moo ko tànn ci mbooleem bindee fii, te màggal ko mooy màggal yàlla, te màggal ko tamit farata la boo xamante ni yàlla moo ñu ko digal. yàlla wax na ci alquran mu ni wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kaanu muminin. mu ne yàlla ak yenentam moo gën a yey pour nga bëgg leen bu dee ku gëm nga. aaya boobu
dafa yéem suufiyanke yi ba léegi ndax yàlla dafa tudd ñaar mooy yàlla ak yenent bi au lieu que mu wax ne ñoom ñoo gën a yey pour nga bëgg leen waaye dafa ne moo gën a yey pour nga bëgg leen yàlla day idaafa yenent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam lu bëri demal seeti alquran ba tey yàlla wax ne ne yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuhyikum au lieu tamit mu ne ida daawaakum buñ leen woowee ñoom ñaar waaye dafa leen wuyu leen yàlla ak yenent bi bu leen woowee kan yàlla wala yenent bi ñëpp ci yem ndax yàlla amul séparation bu muy def ci digganteem ak soppeem bi bëgg yàlla mooy topp yenent bi mooy bëgg yàlla loolu mooy natiijaay xam ak mbëggeel ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne kenn ci yéen gëmam du mot lu dut ne maa ko gënal yaayam gënal ko ay doomam gënal ko bakkan bi mu yor ci boppam maanaam nit ki fi ak demul ba mbëggeelu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam gënal ko boppam bu boobaa bu yeboo mu xam ne mu ngi góorgóorlu rek waaye eggagul ci fi ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di xaar yàlla wax na tamit ci alquran mu ni annabiyu awla bil muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum mu ne yenent bi moo gën a yey ci jullit ñi ka seen bakkan bu la yenent bi laajoon sa bakkan danga ko war a jox ndax mbëggeelu yàlla subhanahu wa taala waaye yàlla moo la ne moom moo la gën a yey tamit ci sa bakkan yàlla nañu yàlla may mbëggeelu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu yamandi fii ba beneen jour in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh